Macky Sall nag bokk na ci aw naqaram mooy damaa jënd 45 milliards ci ay ngànnaay du samay wax nag ab tubaab ba ko wax nee naa ba tàyyi bu ko journaliste wax Sénégalais yi waxoon ñu jàpp leen waaye Ousmane Sonko bu fekkante ne Macky Sall def nay ci yëm bana di bokk te man li ma yàgg a wax mooy li ma gëm te gëm ko mooy Ousmane Sonko laa gëm ne mooy wutu Macky Sall man loolu laa gëm élection ndax bu fekkente ne dañ ne Ousmane Sonko du bokk te juge yi jox ko dëgg gën a ñaaw rey ay doomu aadama band yi génnoon yore ay fetal di rey ay doomu aadama di leen tiire fetal Macky Sall nee na kenn ciy gaañ lu ko gën a ñaaw rey bakkan lu ko gën a daal moo metti Youssou daa xamul ne mbalax sa stade di fees boo ko teg laa ji njiitu réew de Youssou Ndour na xam ne bu wootee mbalax caaxaankat yi ñoo fay daje ci saaga boo ko ci nag kon kay awiskiti bu dee saaga bu ca boolee boppam moo ca boolee boppam waaye Ousmane boole ko ci boppam Ousmane Sonko daanaka boo xoolee li ëpp ci ñu ànd ak moom ay donga daara te kenn ku ne xam nga ne ay donga daara kon yaakaar naa ne 12 milliards lañ wax ñoom dèjà léegi université buy tabax 37 milliards ci université waaye 12 milliards wuru laa tëj kon yaakaar naa ne ñu wax jooju su fekkonte ne dañoo ne ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokki internet yu Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey ñu am fii ki nga xam ne moom moo di oustaz Abdou Khadim Sarr nekk itam koo xam ne ràññee ngeen ko lool ci chaîne bi di Buzz 221 tey nag ñu dalal ko fas yéene waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi waaye balaay doole dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa bitim réew tamit di rafetlu seen taxawaay di ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew ci seen bii nga xam ne ci la ñu waxtaan ak yéen muy Buzz 221 yaakaar naa léegi ngeen ràññee ñu fi ndax bari na émission yu ñu fiy def bu ko defee kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne abonné gut mu abonné ci seen bii di Buzz 221 incha allah jërëjëf oustaz bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité ku ne actualité nekk ne Ousmane Sonko ni ki bërki démb nag la ñu ko doon arte foofee ci tribunal bu Ndakaaru ñu wax ne dañuy verdict bi ñu ngi ko war a joxe tey jii gis nañu verdict bi mu wàccee dafa favorable ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko moo am ndam ci kaw état bu Sénégal naka nga gisee loolu ndax yaakaaroon nga itam ndam Ousmane Sonko dana ko am ci li nga xam ne moom moo di état bu Sénégal. waaw jërëjëf sëñ Cheikh loolu yaakaar naa ne lu ma yàgg a wax la mooy Ousmane Sonko moo taxaw ci kaw dëgg te dëgg rek ay mujj léegi nag mu des ñi nga xam ne ñoom lañ jox wàllu àtte waxoon naa fi ñi nga xam ne day dañoo tiim ay texte te yoon may leen ñu liir texte yi àtte la ca ne képp ko àtte Ousmane Sonko koy jox dëgg waaye nag léeg-léeg nga dajee juge boo xam ne dana liir texte bi mu doon dëgg ba pare nag mu téen def la ko neex loolu itam day am waaye bu ko defee nag verdict bi ñu jox Ousmane Sonko bëgg nañ ci waaye li ñu ci xaw a jaaxal mooy temps bi nga xam ne dañ ko ciy rey parce que itam su fekkente ne dañoo teg justice ay nit jàng ba pare bëgg na dañuy àtte dëgg xool seen diggante ak yàlla te bi ñu dugg ci mbicc mi itam dañoo waatoon ne li peuple bi bëgg rek la ñuy def te dëgg rek la ñuy àtte yaakaar naa kon mbir mi bu agsee fii am na ci juge yu defut seen liggéey parce que mbir mi wurul na agsi fii su loolu jàllee ba noppi itam ñu xool juge yi ñoom itam ay daan yoo xam ne daa war di tegu ci seen kaw ci buñ juumee parce que itam doo mën a jàpp doomi jàmbur nga tëj ko ay weer wala ay semaine wala ay fan wala boog ay at xëy génne ko daan na ko defoo dara te yow dara du la ci fekk loolu lu mën a ñàkk la kon justice président Ousmane Sonko bu jëloon réew mi itam dama koy jëkkat boole ci li ma koy demandé mooy justice yi nañ leen seetal ab daan buy teg ci seen kaw ci buñ juumee su boobaa bala ñoo teg kenn benn daan ba di ko tëj kaso danañ ko waajaat ko danañ ko xool biir ak bitti lañ bët ko bu baax waaye xëy rek daal di téel rek def sa signature jàpp doomi jàmbur tëj léegi nag mu des nag ñi nga xam ne ñoo àtte verdict bi nga xam ne moo féete ci côté Ousmane Sonko
Ousmane Sonko naka jekk ci dëgg la taxaw wax naa ba tàyyi ne Ousmane Sonko amut ak jafe-jafe sénégalais yi amut ak jafe-jafe justice waaye Macky Sall la amal jafe-jafe am ci yenn ñoo xam ne itam dañ leen a tudde ay juge ñu ñëw di ko jàppale ci caay-caay googu muy def waaye bu fekkonte ne kenn ku ci nekk da ngaa taxaw ci kaw dëgg Ousmane Sonko fee mu toog du fa toog ñi nga xam ne itam ñoo demoon di ko jàpp ji itam nañu xam ne am nañ responsabilité bu rëy ci àq ji nga xam ne amee lañ ko Ousmane Sonko parce que itam du benn këyit boo xam ne dafa war a ne Ousmane Sonko dañ ko war a tëj kaso déedéet Ousmane Sonko defut lu muy defee kaso bànneexu Macky Sall la ànd ak ay juge yu dëng yu ko ca jàppale ngir ñu mën koo teg di ñu ko teg ànd ak loolu lépp nag verdict bi wadd tey ñu ngi koy rafetlu ginnaaw bi ñu ko rafetloo ba pare itam kenn ku ne xam nga ne Macky Sall moom ci kaw maa tay lay taxaw parce que si saaba si fay ba mu joxee verdict mu demee ci côté Ousmane Sonko ne nañ ko dellu ci liste lañ waroon a jëkk a def mooy wañaar loxo DGE mu joxe fii si parrainage yi mu jox Ousmane Sonko parce que booy dem conseil constitutionnel yaakaar naa ne dana bokk ci ay fiches yoo xam ne war nga ko mën a yóbbaale léegi nag joxuñu ko ay fiches am kon juge yi waroon nañoo forcer état bu Sénégal ne ko kii kat donte délai bi passé na yi dañ ko war a jox fiches am parce que yéen a ko gàllankooroon ndax yoon joxoon na ko dëgg ba pare léegi nag buñ dikkee ba tey ak fan yi fi rey yépp nag daanaka presque daanaka ñaari weer rey nañ ko temps pour Ousmane Sonko di doog a jot dëggam donte nag ci kaw dëgg la ma sa taxaw léegi nag biñ ko defee ba pare xoolal biñ ne jox nañ ko dëgg xoolal dëkk bi ni mu naayee xoolal nit ñi ni ñu amee mbégte ba nga xam ne nit ñi kat kon liñ doon xaar ci justice mooy li am tey loolu dong lañ ci doon xaar suñ defoon leneen nit xëy na nit ñi danañ mer danañ am lu leen naqari mais boobaa itam dañu xam ne rek lii la yàlla dogal waaye Macky Sall daal li ma koy wax mooy Ousmane Sonko mii muy jéem a gàllankoor mu bàyyi woon ko mu jàll moo gën a sedd ci moom fuuf Ousmane Sonko yebal keneen koo ko gañe parce que électoralu Sénégal ci loxol Ousmane Sonko la nekk Ousmane Sonko bu fekkante ne Macky Sall def nay kiyam bana du bokk te man li ma yàgg a wax mooy li ma gëm te gëm ko mooy Ousmane Sonko laa gëm ne mooy wutu Macky Sall man loolu laa gëm élection ndax bu fekkente ne dañ ne Ousmane Sonko du bokk te juge yi jox ko dëgg ndax 2024 yooyu ñu bëgg élection am ndax élection dana ko ci mën a am wala déet xam nga loolu mooy question bi wala weer wuñ ko jàpp xëy na sax mën naa am ci 2024 bi waaye weer wuñ ko jàpp ndax élection yi dana ci mën a am wala déet parce que koo xam ne yow siis yi nee na bokkaat te itam amuñu sañ-sañ du ko génnee léegi naka la ñuy defee ba dugalaat ko te xam naa ne Macky Sall moom ak réyam mayu ko mukk nag muy intégré waat Ousmane Sonko ci liste yi mais juge bi wax nañ dugalaat ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko donte ne si saaba si fay moo wax njëkkoon a wax waaye itam booba nguuru Sénégal def na li nga xam ne moom moo di appel waaye itam juge bi est-ce que jàppoon itam dogal bi mu jël dana tax ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi jël décision bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle. da ngaa mas a gis Macky Sall maanaam juge yi joxe benn verdict boo xam ne arrangé ko mu appliqué ko wax ma ci benn rek. mais yow da ngaa jàpp ne maanaam bu ma déggee ni nga waxee da ngaa jàpp ne Macky Sall du bàyyi li nga xam ne jamono ji juge bi mu di tey jii jël na ko da ngaa jàpp ne nguurug Sénégal dafay defaat li nga xam ne moom moo di appel pour ñëwaat ci côté ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. waaw loolu laa jàpp xam nga Macky Sall moom ci kaw yu tappale rek lay taxaw. te kenn ku ci nekk xam nga ne respecté wu sax doomu aadama waxuma la ak di respecté justice. li laa xam ne Macky Sall respecté wu doomu aadama mooy. su fekkonte ne respecté na doomu aadama yi. problème yi mu amee Ousmane Sonko du ko si askanu Sénégal. te problème yi mu amee Ousmane Sonko ñaari at réew mi doxul dafa taxaw benn kii rek. réew mi doxul benn yoon benn jéego réew mi séqawu ko ngir lan mooy Ousmane Sonko mii kat nit ñi dañ koo bëgg. te kat su fekkee mbir mi dama koo jaarale ci yoon moo may wutu te bëgguma mu wutu ma. dafa xamul ne yàlla dafa pare ci mbir yi ba pare. parce que itam. Macky Sall moom am na ak ndëngte loolu ku ne xam nga ko. kenn ku ne xam nga ne ku jubadi la. kenn ndax jubadi kenn ku ne xam nga ne itam téyu ci loxo bu ma ne ku jubadi la mooy moo ne justice bi. am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo loolu ku jubadi moo koy wax. day jël jubut mooy bi muy toog daf ne am naa 8 milliards te kenn ku ne xam nga ne liggéeyu ko juróom-ñetti at laa Abdoulaye Wade kon daa bëgg ne at mu ne milliards lañ ca daan fay xanaa kon joxewut dépasse xanaa kon dawut dimbali kenn kon moom day jël te bu ñu ko teeloon a wax du falu bu soobee yàlla waaye nag comme nëbb na boppam. dem ba jot ci siis bi mu doon yóotu laat ne kat léegi nag am na 8 milliards. ñuy waxati mu daan ne am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo. ñuy waxati gis nga li xew diggante ak Ousmane Sonko loolu lépp. pour intérêt rek waaye bu doon intérêt réew mi li fi yàqu du yàqu. problème yi fi nit ñi am duñ ko am.
te itam Jakarta yi nga xam ne saa yu ñu ne dañuy joxe verdict Ousmane Sonko ñu ne bu kenn liggéey ñooñu jotewu nag Ousmane Sonko dara jotewuñu ak Macky Sall dara. mais est-ce que jàppoo ne itam dañoo jàpp ne bu moto yooyu circulé manifestation mën naa am ci côté boo xoolee sax ñoom dañ leen di aay ñu jël li nga xam ne moo di essence est-ce que jàppoo ne itam maanaam dañuy jàpp ne manifestation mën naa am à tout moment moo tax ñu aay leen ñu daal. waaw léegi xam nga li lay xamal cuune ak sénégalais yi. maanaam cuune ak état bu Sénégal laa bëgg a wax. li lay xamal ak cuune mooy. le premier soin bii jàll. dañoo tere woon kuy jaay gasoil détaillé du loolu lañu aaye woon. pourtant dëkk bi tàkk na fi ñett fan yoo xam ne mënatuñ ko maintenir. kon tere gi du muy jëriñ. maanaam gis nga tere Jakarta yi ngir ñu daw. préfet bi da koy def ngir bëgg lu neex Macky Sall waaye amul benn jeexit boo xam ne dana ko def ci li Sénégal yi bëgg a def. Macky Sall nag bokk na ci aw naqaram mooy. damaa jënd 45 milliards ci ay ngànnaay du samay wax nag ab tubaab ba ko wax. nee naa ba tey bu ko journaliste wax Sénégal yi waxoon ñu jàpp leen. waaye ab tubaab ba ko wax te kenn sañu koo jàpp ndax tubaab yi moom. ay sang leen ci Macky Sall. léegi ginnaaw bi mu defee loolu ba pare. 45 milliards yooyu mu jëndoon ay ngànnaay da koo préparé woon pour xeex ak Sénégalais yi. ngir lan bëgg a am 3e mandat ndax boole ñaari xeex mënu ko 3e mandat ak tëj Ousmane Sonko kenn ku ne xam nga benn bu ci nekk risque la mu forcé na day tëj Ousmane Sonko bokkoon naa ci ñi gëm ne kenn du ko tëj ci mim réew ci procès yu ñàkk fayda yi waaye nag comprendre naa Sénégalais yi ci li yàlla doxale ndax li yàlla def moo gën Macky Sall la ginnaaw daa jëndoon 45 milliards léegi nag mu joxe verdict nag Ousmane Sonko dañ koy daan ñaari ati kaso ba pare itam daal di ci même fan yooyu wala ci même jour wala 2e jour bi mu daal ne dissoudre nañ Pastef la mu bëgg rek mooy xale yi génn ci mbedd mi xeex mu mën a jël ngànnaay yooyu mu jëndoon pour mu bañ a perte jàmmaarloog Sénégalais yi bu ko defee ba pare nag daan na fi mu ne kat élection xëjatu fi suñ borom nag téye Sénégalais yi. mais est-ce que loolu itam jàpp nga ne weesu na. maanaam ay manifestation mën fay judduwaale itam jàpp nga ne loolu Sénégalais yi mënuñoo dogal boo xam ne maanaam comme jamono ji juge bi jël na li nga xam ne moom moo di dogal ne ñun dugal Ousmane Sonko ci liste. waaw xam nga suñ borom. saa yu bëggee toroxal doomu aadama da koy naaguloo ba mu naagu. Macky Sall feeg demagul ba naagu rek. xëy na loolu du mën a am. parce que bu njëkk ba. ba Sénégalais yi daal ci kawam boobu daa naagu woon parce que booba. bi mu ñëwee dafay fekkoon ay politiciens. mu xool ña nga xam ne seeni at man na juróom-ñaar fukk te mën nañ koo yàqal. mu bind ab décret wala ba mu def benn projet de loi jaarale ko assemblée na ko amati juróom-ñaar fukki at. bu mu bokkati ci élection yi kon écarté na Moustapha Niasse ndax bëggul mu rocceeku di ko opposé waat. écarté na ñeneen ak ñeneen. léegi bi mu ko defee ba pare ba ci Pape Samba Mboup sax yaakaar naa bokkoon na ci. léegi bi mu leen écarté ba noppi. dafa xool kat ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak Diagne Fada ak gaa yu bari. mu fexe ba xëcc leen ci boppam kon moo koy waxati kenn du ko waxati dara mu xool journaliste yi ci gën a ñaaw aw làmmiñ mu jël leen taf ci wetam Abdou Latif Coulibaly Souleymane Jules Diop Madiambal Diagne nga xam ne tekki wuñu dara ba ci Cheikh Yérim Seck ñooñu mu jël taf ci wetam yeneen journaliste yu diin yi mu xuppee leen kaso jàpp Pape Alé def ci kaso bi jàpp Pape Ndiaye doonte fi mu ne nii yàqal na boppam sax dugal ci kaso bi jàpp Babacar Touré dugal ci kaso bi ñooñu nga xam ne bokk na ci journaliste yi gën a diiñ mu teg leen coono yooyu yëpp te teg ko fenn lu dul ci politique ba mu paree mu xool sëriñ si nga xam ne mën nañ koo gàllankoor wala am nañ mbooloo mu fexe ba dem seen dëkk ya tabaxal leen ay kër wala boobu mu àggale leen seen i juma dem ci église bi ñoom itam defaral leen lu mel noonu ba mu ko defee ba pare léegi amatut kenn koo xam ne dana ko opposé wu xanaa kon léegi naagu na mu daan ne nag ginnaaw opposant bii moo fi nekk bëgg maa fontoo xaaral léegi ma teg ci kaw lu diis mu def ko Sénégal yi jóg ne ko doo ci dal léegi nag booba dafa naagu woon bi Sénégal yi jógee dal ci kawam nag fam yaakaaroon ne dafay dem wuti ji ndimbal mooy ci kilifa yi nga xam ne da leen a écarté woon ci boppam léegi dem na nag fexe ba kilifa yi dimbali ko ba mu mën a toogaat bi mu toogaatee nag fi mu ne naagoogut xam nga li mu def nii naagoogut waaye gis nga bu demee ba naagu su boobaa rek bu Sénégalais yi bu yàlla roof ci ñoom ñu war a dal ci kawam parce que nit ki boo nekkee buur bu am yërmande suñ borom day roof ci sa population ñu am xerum ragal la maanaam dañ lay ragal waaye saa yooyu jaayee ak banditisme jëme ko ci sa kaw population su boobaa yàlla day roof ci ñoom aw fit boo ko xoolee ci Firawna da nga ko gis Firawna bi mu tëkk Moussa def na waxaala Moussa wala waxaala Firawna daruni aqtul Moussa wal yadu rabbahu inni axaaf an yubaddila diinakum wa an yudira fil ardi fasaad Firawna kat dafa demoon ba naagu daan ne bàyyi leen ma rek ma rey Moussa mii na ñaan boroomam mi nga xam ne ci la wéeru
ci la moom la yaakaar ndax ñii kat ku leen fa bàyyi dañuy yàq suuf moom loolu la waxoon te fekk ne yëgul ne moom moo yàq suuf moo di ñu jiiñ Ousmane Sonko terroriste la ak dañ ko financé ay milliards ngir mu indi fitna ci bëgg naa ñu ñëw fa naka nga gisee maanaam mbiru 20 millions d'euros yi nga xam ne ñi ngi naan dugal na ko ci Sénégal jaarale ko ci kilifa diine rawatina Touba sax lan wax lan cité naka nga gisee manipulation boobu nga xam ne nit ñi jàpp nañ la li nga xam ne mooy 20 millions d'euros yooyu dañ ne ay manipulation la. waaw xam nga Touba moom. Serigne Touba mooy référence bi. te Serigne Touba dafa jàngale lu bari. bi mu fi nekkee. dawul sukkandiku ci kenn. bañ na ko ba daa formé. kuréel gu ne Serigne Touba da koo formé. su fekkante ne kuréelu ñuy jàng alxuraan la. Serigne Touba da caa jiital sëñ Ndaam Abdourahmane Lo muy jàngale alxuraan. ba pare mu téyel ko nag lu tax mu mën a toog ca daara ja ndax daara bala nga caa mën a toog day am lu dafa tax a mën a toog. muy benn. boo jógee ci njàng mi formé ne kuy jàngale xam-xam muy Maam Cerno borom Daaru Muxti képp ku pare ci njàng mi alxuraan bi da ngay dem jàng xam-xam léegi soo jógee ci jàng xam-xam bi say attambale mag mu yóbbu la nga def daaray laxasaay loolu la ñuy wax tarbiya mu yar la noonu ba nga xam ne bis bu la bàyyee day fekk peeg nga ci côté yëpp fees nga dell mu tafal la mbooloo ngir ni nga mel ni mu la def nga def ko ñeneen Sëñ Tuubaa noonu la programme ba pare itam saa yu amee loo xam ne murid yi dañ ko war a financé Sëñ Tuubaa da cay joxe tegtal bu leer bi mu laaj 28 ci ay dërëm maanaam ñaar fukk ak juróom-ñett bi mu koy laaj ci ay dërëm nga xam ne borom comme 140 francs léegi nag 140 francs yooyu nga xam ne da ko laajoon kenn ku ne ñoom dañ daan bay jamono yooyu bay xew te booba suuf si baaxoon na te mooy yàlla gi bëriwul ba yàlla di jéppi askanu nit ñi bay teg ci ñoom yenn nattu yi ndax teg Macky Sall ci bopp réew mi rek loolu nattu la déjà waaye mooy yàlla gee bari woon lool kon nag bu ko defee Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ku ñuy ger ku ne mën nañoo ger ku ne ba mu des yoonu murid ndax yoonu murid ni ñuy wute alal yàlla Sëñ Tuubaa war na leen saa yu ngeen booloo gis nga mën nii toog di wax ak yow tey su fekkonte ne am naa sama juróomi morom wala sama fukki morom te ñu déggoo ba pare ñëpp jub ba jamonoy baax bu ñëpp jubee mën nañ ci ubbi ab société bu kenn ku ne joxe 100 000 francs wala nga joxe 200 000 mën nañ cee ubbi loo xam ne bénéfice dana ci am te ñun ñëpp lay jariñ waaye nag fi mu ne nii bu ñu ko defoon benn waaye jóge fa la ñëw na ko tongaañ bëgg a dem toogi doxi soxlaam jamono jikko yooyu yàqu waaye Sëñ Tuubaa daal lépp loo xam ne daal murid yi war nañ ca mën a amee xaalis Sëñ Tuubaa wane na yor woowa Ousmane Sonko itam bi mu ñëwee avant ñu koy tuumaal lu mel ni bi mu ñëwee dafa xool ci yoonu murid loo xam ne lu baax la mu copier ko ci ñoom parce que bi mu ko defee itam ba tey gisagu ci ak rëccu ndax saa yu nekkat nangam de soxla naaw buñ ko defee nii ak nii ak nii dana baax ñu xool koo xam ne ku xarañ la ci wàllu woowu daal di ubbi benn kii bu ñuy wax kañoon muy defe naa kii mooy kooku nga xam ne jàpp nañ ci te bi ne cëpp aéroport ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi nga xam ne xelam màcc na ci yooyu kooku li ñu waroon a def mooy encouragé ko fexe ba ñu baree bari di liggéey ci ñoom waaye fi mu ne état bi kuy jóg tey doomu Sénégal saa yoo fa ubbee luy jëriñ Sénégal yi dana yàqal boo ko xoolee ci Bougane Gueye jooni Macky Sall xeex na ko tëj na boo xoolee ci Kabirou Mbodj moom wari xeex nañ ko tëj na léegi boo xoolee Tigo bundu xataal nañ ko jaay na ko léegi firi la tudd léegi loolu lépp nag ci ñoo xam ne ay milliers lañ daan jël ci ay nit di leen liggéeyloo waaye Macky Sall loolu du avantage am moom yàq étranger yi ñoo ko gën a intéressé léegi nag ma ñëw ci milliards yi ñu tuumaal waa Touba ñoom milliards du gan ci ñoom parce que Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak leer pourtant laajte woon na fi loo xam ne liggéey la woon bu mu jëmee ci liggéey Serigne Touba da koo laajte similaire sala mat na ba mu yégle waat ci rajo yi ne li ma doon laajte mat na am na ci lu kawe njort kon murid yi yaakaar naa ne mbirum dajale alal du seen problème léegi nag Cheikh Mahamadul Muntaxa mii bu yëgut bi université bi ñaata la ci def waxoon na 37 milliards la te defe naa ci loolu lañ ko xayma waaye sax boo xoolee budget bi war na ko mën a ëpp sax lañ ca def jàpp naa ne war na ko mën a ëpp waaye loolu bi ñu ko defee yàggut nga dem Masaalikul Jinaan ay milliards a fa nekk ñen ñoo ko fa def murid yi ñoo ko fa def kon yaakaar naa ne 12 milliards lañ wax ñoom déjà léegi université buy tabax 37 milliards ci université waaye 12 milliards wuru laa tëj kon yaakaar naa ne ñuy wax jooju su fekkoon ne dañoo nekk ci réew mi sérieux Macky Sall ci boppam wala boo procureur mooy autosaisir dem jàpp leen dugal leen ci kaso bi waaye nag heureusement li ma yàgg wax ne Sénégal du réew parce que am réew day tege ci ay institution
waaye lu toll noonu nga tuumaal ko ab communauté ba pare ñu bàyyi la ngay dox sa soxla mais loolu mooy tegtale ne justice amu fi mais naka nga gisee ci ki nga xam ne moom lañ jaaral la wax ji mu di député boo xam ne fii ci Touba la bàyyi ko ñu koy woowee Matar Diop naka nga gisee kàddu yoo nga xam ne ba mu ko yëkkatee donte na sax moom waxul mbir mi nan la demee carrément dafa wax ne Ousmane Sonko financé nañ ko li nga xam ne moom moo di 20 millions d'euros waaye jutu tudd waa Touba donte na sax moom Touba la dëkk waaye ni ko article bi waxee dëgg-dëgg waxu ko moom naka nga gisee loolu itam. waaw xam nga li sëñ Moussa Ka doon wax naan ku jóg di dem Dakaaru ngir dollar yi waaye ko nasaraanu du làq ndam ya loolu rek moo ci nekk da nga naan am na kër Touba xam nga gars yu bare bari dañuy am kër Touba mais dëkkuñu Touba parce que yenn yi ku dëkk Touba jaxasoog waa Touba ak ni ñuy dundee yaakaar naa ne jikko yu ñaaw yi yenn yi da nga ko seexlu mais moom Touba la teewal tamit di Touba la teewal assemblée loolu moom d'accord naa ci nee nañ Touba la teewal waaye gisaguñ luñ def lu favorable ci waa Touba gisaguma ci dara gisaguma mu taxaw assemblée nationale ba wax luy jëriñ waa Touba man gisaguma te itam Matar Diop su fekkonte ne dafa doon nit ku nite ndax nit ñi bari nañ waaye nite moo yombul bu fekkonte ne ku nite la saa te loolu damay jàpp ne moom dese na ko maîtriser tey luñ ko wax rek lay nuru parce que bu doon lu mu xam la xam nga li nga mokkal ba di ko wax ja day tegu day leer nañ li alxuraan naan fa maa daa ba'dal haqqi ila dalaal lépp lu nekk ci gannaaw dëgg rek ak neen la su fekkonte ne li mu wax wóor na ko ne dëgg la wax ji jërul yuuxu te boo gisee ni mu ko doon waxee ay yuuxu la ko boole daanaka nga xam ne ku amul dëgg-dëgg mën ngaa bañ a xam sax li mu wax moo lay xamal ne wax ji du dëgg wax bu dee dëgg mën naa teey ñu ngi koy wax da nga leen ko mën a jox ñu mën koo dégg waaye moom liñ ko porteloo ngir mu wax ko da ko maîtriser wu ba pare itam su amoon jom du nangu ñu koy jox lu mel noonu mu di ko wax jëme ko ci waa Touba parce que moom bu fekkente ne bañ bu mu bañ Ousmane Sonko rek a tax mu laafaale ci waa Touba loolu daa bëgg a yàq daa bëgg a daa bëgg a gàkkal deru waa Touba waaye Touba moom dañoo seet ci côté yëpp Touba moom kenn mënu leen a taqal waaye nag loolu li ko yóbbee mooy añaan gum añaane Ousmane Sonko waaye li may faral di wax rek mooy yàlla bu bëggee yëkkati nit day jaarale ay mbiram ca làmmiñ ñu añaan su ko defee ñoom ñooy véhiculer message boobu di ko jàllale Cheikh Yérim Seck xam nga ne kenn ku ne xam nga ne ku bañ Ousmane Sonko la mooy jàllale sans message yooyu Moustapha Diakhaté xam nga ne ku bon la ku bañ Ousmane Sonko la message yooyu moo koy jàllale mais gis nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di Madiambal Diagne itam waaw Madiambal Diagne moom moo yées ñëpp ndax moom day sotal nit ñi Madiambal moom day sotalaati parce que bu yëgut bi la fi ne sëñ Bass woo na ko wala boog woo na sëñ Bass waxtaana moom ci mbirum Ousmane Sonko ba tuumaal ko ne ko waa ji kat buñ ko firee ni wut mais yow daal loolu da ngaa jàpp ne ak tuuma la jàpp naa ne day sëñ Bass moom gisaguma ko mu def benn démentir waaye nag li ma waxoon mooy Madiambal de fenkat la waaye waxam ji de lu mat a bàyyi xel la ndax dañoo gisagul sëñ Bass ci boppam mu wax ci Ousmane Sonko wax joo xam ne lu daal xelu nit la tey itam gis nañ état bi jëfi banditisme yi muy def yëpp gis nañ ne sëñ Bass moom nangu ko dénoncé nga xam ne sax boo gisee yoonu murid ñu bari dañoo mere sëñ Bass ngir melokaan yu mel ànd ak Macky Sall rek moo ko yóbbee te sëñ Bass day ñëkkul dara wax dëgg yàlla teeloon naa am xaalis teeloon naa am barke su ma doon moom damay sax ci sama dignité boobee waaye nit ku bon moom ku ànd ak moom dalay taqal waaye gis nga ko bi mu ànd ak Macky Sall gisoo kenn koo xam ne am na avenir u politique di dem di ànd ak Macky Sall wala benn sëriñ boo xam ne am na avenir ci sëriñ jàng l'islam di ànd ak Macky Sall gisuma ci kenn ndax bu dee ñi tekk dara ci politique ñëpp ku ci bëgg avenir da nga koy wan gannaaw bu dee sëriñ si nga xam ne dañoo bëgg a sàmm seen kàddu ñëpp a ko wan gannaaw kon nag wayaa sëriñ si nga xam ne dañ koy topp comme li ñuy wax nervi sëriñ dafa am loolu tamit daa am nañ ko bàyyi xel nervi sëriñ yi rek ñoo ànd ak moom di ko jàppale ci li muy def nii waaye kenn ku ne xam nga ne Macky Sall moom képp ku koy jàppale wax dëgg yàlla réew mi soxalu la te réew mi ñorul waaw bu ko defee dañuy daal di wax ci mbiru révélation bi nga xam ne maître Moussa Diop wax na ko jiite woon bi li nga xam ne moom moo di Dakar Dem Dikk wax ne depuis ay at ci ginnaaw ñi ngi exploité li nga xam ne moom moo di jamaa ci réew mi tuddi ki nga xam ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye waral nag mu porté ko plainte pour diffamation naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne maître Moussa Diop yëkkati na ko. waaw Moussa Diop de li mu def danañ ko ci remercier waaye tamit danañ ko ci yedd parce que bi muy nekk ci Macky Sall su fekkoon dénoncé woon na ko booba da doon gën a am chance buñ ko ca dàqee itam ci la ko Sénégal yi di gën a naw waaye maître Moussa Diop bul fàtte ne moo fi ne woon nañ déjji autoroute Ila Touba Moussa Diop moom moo ko waxoon de ne nañ ko déjjati yóbbu ko Fuuta booba day ma ngay ànd ak Macky Sall ca jëfam yu ñaaw ya muy def
waaye waxu ko ca woon dara. xam nga maître Moussa Diop lu ko kii Macky Sall dàqe. troisième mandat Macky Sall amul droit def ko. ci la ko dàqe nga xam ne kon Macky Sall troisième mandat lu mu yàgg mbébét la lu mu yàgg bëgg la Ousmane Sonko nag moo ko xañ moo tax fi mu ne lii muy def ci kawam mu di ko def waaye nag du ci am ndam. yàgg naa ko wax du ci am ndam de te bu sa gënu de ak mu jëm nar naa ñaaw lool te koo ko fekkee yaakaar naa di nga ko yërëm. léegi nag maître Moussa Diop loolu mu wax noonu. dañ cee war a ubbi enquête waajur bi di ko téye nag di ko def garde à vue parce que Sénégal. li lay xam ne nekkagul am réew. gis nga nit bu defee dara. waaw wala mu waxee dara jërul jàpp koo xam ne génn réew mi ngi ci biir réew mi demul fenn. parce que ki yore njabootam ci biir réew mi. xam nga ne bépp réew bu mu mën a doon. nekk ci réewum Sénégal moo ko dàqal te gis nga réew mi nga juddoo say mbokk nekk fa. amul benn réew booy miin ba mu dàqal la. lu dul xanaa ku ñàkk jom koo xam ne daa abandonné ay famille. waaye bu dul loolu moom réew moo mën a miin rek réew mi nga juddoo da koy dàq ci yow parce que fa la say mbokk nekk. fala say morom ne fala say àndandoo ne ñi nga daan àndal di foowandoog ñoom ba doon ay mag fala ne maanaam nam mel googu nga leen di namm rek gis leen dana tax nga bëgg a resté ci sa réew kon Moussa Diop waruñ ko woon a téye di ko def garde à vue man loolu laa gëm dañ ko waroon a bàyyi muy dem ak a ñëw ñu laaj ko li mu wax fan la ko teg su leen joxee ay document nañ génne document yi ba mu leer nañ waaye li ma ci xam mooy gis nañu ngay mu wane ay document waaye itam ñi ci jaaxal da ciy tudd ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mu Sénégal itam njiitu réew mi lu ñu leen def na ko ci ak garaaw gaadi akum ñaawteef bu mu la bett da nga naan kay lu mu defagut moom nga naan attan na koo def de xanaa kay lu mu defagut la ñuy wax waaye Macky Sall lépp lu ñu la wax ci aw ñaaw téef ñeme na koo def loolu moom jëru di ko weddi xam nga koo xam ne da nga ne woon du ma fal sama rak xam nga gis nga li gën a garaw mooy wax lu du dëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam li lay xamal ne ñi ko gëmul waroon nañ koo mën a gëm parce que yonente bi alayhi salaam ba muy wax naan innal birra yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal janna ba mu koy wax boobaak léegi ay siècle jàll na fi ay ati at ay junni at ak ñeenti téeméer lu topp waaye ba tey addis booba dafa dëggu li la koy xamal mooy état bi dañoo tàmm wax lu du dëgg ba bu ñu waxee dëgg kenn du ko gëm waaye Macky Sall lépp luñ ne la defagu ko ci aw ñaaw téef loola moo la war a bett waaye lu ne ñeme na koo def parce que xam nga ne koo xam ne say soldats yi réew ñaari nit nekk ci sa biir di la liggéeyal nekk ay renseignements généraux nga xëy ne dañoo réer benn waaye bu bokk ci yow ne dañ leen a rey te xam naa ci dara nga ne doo ci ubbi enquête loolu mu doon lu gën a ñaaw rey ay doomu aadama band yi génnoon yore ay fetal di rey ay doomu aadama di leen tiire fetal Macky Sall nee na kenn du ci ubbi enquête lu ko gën a ñaaw rey bakkan lu ko gën a ñaaw kon ñooñu luñ defagut ci ñaaw teef dañ koo defagut rek waaye luñ ne la def nañ ko mën nañoo def lu ko aw léegi nag mu des li nga doon wax ne affaire Moussa Diop bi ci woo giñ ko woo tudd giñ ci tudd Macky Sall woo giñ ko woo sañ nañ kaa woo parce que li mu wax nag ay révélation yu garaaw la te daa nekkoon ci seen biir te saay-saay mooy xam moroomu saay-saay dafa nekkoon ci seen biir kon xam na ñoom la ñu na sa ko nocc léegi nag bu ko xamee ba pare ba wax ko la ñu waroon a def mooy bu ñu convoqué nañ leen convoqué ndoo ñoom waaye nag kenn amul sañ-sañ di ko téye nañ ko bàyyi muy dem këram suñ ko woowee mu joxe ay document ñu ne ko li nga wax fan nga ko teg su joxee document yu leer ñu bàyyi ko mu dem toogi këram ñu di ko bàyyi xel dem wooye ñëm tuumaal nag ñu jàpp ne moo tax gis nga bërki démb maa ngi doon wax ci benn émission nee naa Macky Sall bu wàccee kaso la war a dem parce que haute trahison lañ koy toppee parce que dafa war Sénégalais daf leen a nax ba pare li mu diggante war ak Sénégalais ci sàmmal leen seen alal sàmmal leen seen justice defu ci dara kon moom bu wàccee kaso rek mooy place ànd ak loolu lépp nag Maître Moussa Diop maa ngi koy masawu ci loolu nga xam ne def na ko génn gi mu génn ci Macky Sall nu moo ko yóbbee waaye moo tax gis nga yéen ñi nekk ci biir APR bàyyi leen ba liste électorale yi tijji ba campagne bi démarré maanaam campagne bi laa bëgg wax bàyyi leen ba campagne bi démarré parce que ku fi nekk di jéem a génn itam danañ la colomotif dara fexe ba dugal la ci kaso bi gis ngeen Maître Moussa Diop war na leen a yee kon bàyyi leen ba campagne bi ubbi ba ngeen xam ne dara nekkatu ci loxoy Macky Sall yéen ñi ko bëgg a opposé ñëpp nag ngeen génne jàmmaarloo Amadou Ba parce que mu doon président baaxul ci réew mi de waaw kon nag loolu ni ngeen ko bàyyi foofu bëggoon nañ fee ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba gis nañ ko fan yi mu amal ab tukki foofee ca réew France na nga gisee maam accord yi nga xam ne gis nañu suñu naataango yooyu Xalaat TV di wax ne signé na ko fan naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne nag ñu ne Amadou Ba yëkkati na ko foofee ca France. Xalaat TV maa ngi koy jaajëfal xam nga Xalaat TV lu ko fi indi journaliste yu dëng journaliste yu dëng ñoo fi indi Xalaat TV parce que gis nga ay nit saa yu lëloo di def ak ndëngte di def aw ñaawteef dafay yeexelu nit bi moo tax gis nga nit ki boo gisee Cour suprême ni ko nit ña xamee bi may ñëw rek maa ngi dégg ay nit di ci débattre
Cour suprême man nguuru Abdoulaye Wade yaakaar naa su dee mas naa koo dégg itam musuma ko bàyyi xel sax waaye fi mu ne nit ñi xam nañ Cour suprême mooy lan loolu li ko waral nag mooy ndëngate gi ñu làqatoon di ko def moo siiwal Cour suprême ba nit ñi xam ko kon mooy li ma doon wax léegi gis nga ak ndëngate bu ci ay nit nekkee dafay yeexalu nit ñi moo tax gis nga Amadou Ba dem googu mu demal France maa ngi jaajëfal Xalaat TV di am mbégte ci moom bu baax te itam di ko ñaanal jàmm parce que xam naa ne bu Macky Sall xamoon mooy kan ba léegi tëj na ko bu yàgg waaye nag na nekk ci lim nekk te lépp lu am nañu indil ay kii parce que journaliste yi ko war a leeral lànk nañ ne ñoom duñ ko leeral lu dul nag ay site internet mboolem journaliste yi nga gis ñu di ñëpp daanaka ci site internet yi lañ nekk ana Alaaji Mansour Diop ci site internet la ne ana Babacar Touré ci site internet la ne ana Pape Alé Niang ci site internet la ne ana Moustapha Diop ñoom Walfadjri lañ nekk te kenn ku ne xam nga Walfadjri dynamique bi mu amee kenn ku ne xam nga kon daanaka bu dee télé yi mën nga ne Walfadjri moo ciy doxal dëgg ak lu mel ne émission ñoom Maodo Faye boobu sax ñoo koy wax émission nandite yi émission boobu it bu am solo la ndax dëgg rek lañ fay wax waaye à part loolu ay TFM ak ay 7TV ay rajo Mamadou Ibra Kane beeg yooyu yëpp moom daanaka dañoo wëlbati ko rek jàkkaarloo nguur gi di ko jàppale di ko nëbbal ñaawte fi muy def léegi Amadou Ba moom Sénégalais yi yéen laay waxal Amadou Ba da xam ngeen ne falagu leen ko de waaye dem na France pour wax li mu bëgg ci réewum Sénégal maanaam gën ñoo jàpp gën ñoo yeew gën a jébbal tubaab yi loolu la leen Amadou Ba di wax noonu na ngeen ko bàyyi xel parce que def na ay vidéo nag wax na ay convention yoo xam ne dañ ko signé pour bu 2024 jàllee nangam ak nangam bu élection yi jàllee mais ku ko ne mooy falu est-ce que amul yaqin ne moom moo war a jël réew mi tamit maam Amadou Ba candidat journaliste yi la mais du candidat sénégalais yi fi koo xam ne am na 3 millions de pare du dëgg loolaay fen la parce que Amadou Ba daa amul popularité bay mën a am lu toll moom xanaa nga moo ne Amadou Ba balaa xam ne sénégalais yi ànduñu ak moom li ma doon wax ne campagne bu ubbi rek gis nga bu campagne bu ubbee waa Benno Bokk Yaakaar ci seen biir am na ñu bari ñu pare pour combattre waaye fi ne nii nag ku ci sëqat Macky Sall da day tëj de parce que moom surtout lu waa tey itam Macky Sall mooy nit ki nga xam ne mooy ki gën a ñàkk ngor ci sénégalais yi parce que loo ko mën a defal ci taraanga bis boo xëyee woon ko gannaaw mu dugal la ci kaso loolu yaakaar naa sénégalais xam nañ képp koo xam ne ànd nga ak moom te nekkoo ci ak jub bis boo ko wanee ginnaaw ak loo ko mën a jàppale loo ko mën a defal ci ndëngte ki ñaaw téef bis boo ko wan gannaaw yaa ngi ci kaso loolu yaakaar naa ne Mimi Touré war na cee xam dara Mimi Touré xoolal li mu defal Macky Sall lépp jàpp Cheikh Béthio ci dugal ci kaso beeg first restaurant à la loi ñaaw téef yi ne Mimi Touré def na ko ci réew gannaaw ba mu ko defee ba pare teg loo xam ne du yoon mu teg ko ci kaw Sénégalais yi ndoddu Sénégalais yi ba mu ko defee ba noppi dem campagnal Macky Sall ci législative yi te xam ne Mimi Touré moom moo la gën a xam ne résultat yi ñu joxe amuñu waaye nag duñu weer état parce que nit ki du nekk ci état ba génn ngeen bokkoon ay ñaawteef nga génn du ko weer moom kay lu métti da ngay noppi rek waaye doo ko mën a weer li ñu wax ne secret d'état Mimi Touré moo la gën a xam ne maanaam kii yi ñu joxe woon ci élection législative yi moo la gën a xam ne ngañaay bi ñu joxe woon amuñu ko ñoom moo la ko gën a xam mais fi mu ne bay woy na mbuus léegi nag di ko génnee ci état bu Macky Sall mooy dañ koo nax Macky Sall da koo wor parce que dem na ba toog assemblée nationale ba yaakaar ne moom la ñu jiital def ko président bi waaye ba mu gisee ne kat liñ ko waxoon ak li am nar naa waroo dafa mer kon loolu moo ko merloo ba génnee ko ci état bi waaye nag jàpp naa ne am na lu ma juree ci wàllu alal ndax jàpp naa ne bu ko Macky Sall xamaloon ay ndëngati ci wàllu alal ba léegi nee na ko ratification wala mu indil ko ay procédure waaye nag heureusement kon Macky Sall mooy nit koo xam ne loo ko jàppale bis boo ko wanee ginnaaw mu teg la ci coon gis nga Moustapha Cissé Lo lu mu jëppaliwul Macky Sall amul côté bu ne jàppale na ko te lu ne wax na ko waaye Moustapha Cissé Lo bi mu tàmbalee taxaw assemblée nationale tàmbalee wax ay dëgg rek ba baag rek gis nga ko daanaka kenn déggatu ko nee nañ wérul xanaa bu wérul kay Macky Sall ni muy def di jël ay kilifa diine di leen évacuer ñuy dem bitim réew di faju ji mën koo def Moustapha Cissé Lo mi ko doon jàppale Moustapha Cissé Lo mi ko doon jàppale kay comme yàlla dogal na am na wér di jarab na ko jël évacuer ko yóbbu ko ñu faji ji ko waaye li tax nanguwut loolu mooy Moustapha Cissé Lo arrangé wu ko ndax Macky Sall mën ngaa ànd ak moom de waaye nag bul ko wax dëgg de saa yoo ko waxee dëgg rek mu taxali ko yow Macky Sall bëggut boroom xam-xam comme Macky Sall dynamique gu Firawna rek la yor Firawna ni mu yore woon am réewam mooy bëggul boroom xam-xam
soo doonee ko xaw a yeewu da lay xëcc taf la ci boppam pour nga bañ a dénoncer li muy def soo ko nanguwul nag mu fexe ba ray la Macky Sall képp kuy boroom xam-xam fexe na ba nga tàggoog moom ana ki fi nekkoon médiateur de la république ba mu koy wax dëgg da koo sorile boppam def ko médiateur de la république nangu ko boole ci conseil pourtant Souleymane Sy Diop mi nga xam ne làmm yu ñaaw rek lañ ko xamee da koo jël teg ko ca wetam parce que la nga koy digal du lu baax parce que boroom xel mu bon lu bon rek lay xel ci mu xelam moo tax gis nga girabaar yi fi Macky Sall def yëpp lu ko waral ku mel ne Souleymane Sy Diop ka di ko teg sa wet kay bu réew mi yaa ko yow ku mel ne Koura Macky nga xam ne tekkiwul dara boo ko jëlee di ko teg sa wet di ko def député assemblée nationale waaye yaa bëgg ñu bon kon nag gis nga ñaan ak Macky Sall daal te ay doon ay nit yu baax buñ mënta génn it ngir ne intérêt jan fay ama tax doo ci di kenn ku wax waxtu ñaaw Amadou Ba mi ngay gis pourtant moom la Macky Sall tànn waaye man de musuma dégg ci làmmiñam muy wax lu ñaaw di ko jëmale ci benn opposant man musuma koo dégg su ko defee itam boo xoolee ñeneen ñi nga xam ne ay nit ñu diñ nañ ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye musuma koo dégg muy wax ju ñaaw di ko jëmale ca ñe moo tax gis nga tàqali ko lañ moo tax Macky Sall nit ñu bon ñi rek la dese daanaka moom daal ku bon daal la mën a àndal mais boo après ñu des ci li nga xam ne moom mooy demu ko Macky Sall foofee ca Dubaï gis nañu ko mu taxaw ak kenn koo xam ne donte ne doon nañ coow mbiru Khaliphone Sall ba Khaliphone Sall nekkoon di saaga yu ne ñu gis tey ñu gis ko mu dem Dubaï taxaw ak ki nga xam ne ndaw soosu ñuy wax Awa Skiti nekk ci TikTok bi daan jàppale ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ni ñu ko mën a waxee ñu gis ko léegi jamono ji dafay saaga jéemale ci li nga xam ne nag moom moo di sénégalais rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñu gis Macky Sall ba mu demee foofee ca Dubaï taxaw ak moom aw photo naka nga gisee loolu itam. waaw xam nga dafa mel ne kon li ma doon wax léegi nga may tontu. daa mel ne danga ma koo far tontul xam nga Awa Skiti boo ko dee wax. ku ko xam ku ne ci làmmiñu ñaaw ngoo ko xamee. Khaliphone Sall tudd nga ku ko xam ku ne. ci làmmiñu ñaaw ngoo ko xamee. soo xoolee Souleymane Sy Diop ku ko xam ci làmmiñu ñaaw ngoo ko xamee. Koura Macky ci làmmiñu ñaaw. Fatoumata Ndiaye Fouta Tambi ci làmmiñu ñaaw. Saga jooju nga xam ne ñoo doon jàppale Adji Sarr làmmiñu ñaaw. François Hélène Gaye beneen xale bu jigéen mu ndaw boobu nga xam ne sëy bay na gis nga ñooñu ñoo mën a ànd ak Macky Sall parce que Macky Sall bëggul nit ñu baax parce que Macky Sall bëggul ku koy wax dëgg képp ku koy wax dëgg day teqali ko yow wala mu soreele la boppam bëggul nit ku baax tey boo gisee tamit justice ñu bon ñi rek daanaka lay def lu ay sale boulot waaye ñu baax ñi ñu am dignité duñ ko nangu mukk parce que duñ nangu kenn di leen fayaloo seenum réew kenn du ko nangu parce que ci réew mi nga dëkk sa njabootu yëpp nekk bu nangu kenn di la saax-saaxe léegi nag mu des Awa Skiti Awa Skiti da nga ne ci Ousmane Sonko la bokkoon doon ko jàppale waaye dama naan nee na daa bokkoon ci Ousmane Sonko di ko jàppale waaye Ousmane Sonko moom dafa taxaw yàgg ci internet bi tamit moo xam ne maanaam daala jàppale ki nga xam ne xam nga Ousmane daf ne képp kuy saaga bokku ci man kon kay Awa Skiti bu dee saaga bu ca boolee boppam moo ca boolee boppam waaye Ousmane boole ko ci boppam Ousmane Sonko daanaka boo xoolee li ëpp ci ñi ànd ak moom ay donga daara la te kenn ku ne xam nga ne donga daara moom nit ñi baax lañ leen xamee boo gisee état bu Sénégal bañ gi bañ Ousmane Sonko xam na ne sëriñ daara yi sooy nañ ci rôle bu ama am solo parce que sëriñ daara yi ci campagne maire yi dañ daan dugg ci kër yi fexe ba détourner nit ñi ngir ñu dem jàppale ci Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko li mu fa amoon ci maire bari na waaye nag man nee naa ko woon nag intercoalition man nga koo bañ a def parce que ñii ay warkat lañu waaye la ma waxoon de ba tey yàlla jox na ma dëgg de parce que ñu bare bari war nañ ko Barthélémy Dias bu indi woon Ousmane Sonko tey du nekk maire Dakar yàlla xam na ko parce que nit ñi Ousmane Sonko lañ xool ci Barthélémy Dias ngir woteel ko mais waaye Barthélémy Dias rek diñ ko woteel muy benn ñaareel bi itam bu fekkente ne ci élection législative yi la gis nga ko moom itam ñi nga xam ne wóoroon na dañuy ñàkk seen poste ku mel ne Cheikh Abdou Bara Dolly mu xam ne mënatoon doonaa député daa gaaw dem neexali Ousmane Sonko ànd ak moom ba am li mu am tey su fekkente ne ku mel ne Sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo jiite départemental bi dafa dem neexali ji Ousmane Sonko ngir ànd ak moom bu ko defuloon du ko jiite waat kon ñoom intérêt lañ am ci Ousmane Sonko dem ànd jël moom ba seen intérêt fajoo nag dañoo pare daal di ber seen langu bopp waaye daal li ma lay xamal mooy gis nga Ousmane yàllaa ko baaxal moo tax ñu baax ñëpp ànd ak moom bu dee saagakat yi nag yàlla da ko ciy dimbali ba ñi daan wax ju ñaaw ak dagg saaga yàlla da koo séparé ñëpp ñi nga xam ne ay kilifa lañu woon ba pare doon ay xar yu sàngoo deru bëy wala deru bukki ñooñu ñëpp yàlla da leen a écarté ak Ousmane Sonko moo tax ñi nga xam ne ay sëriñ lañ doo dégg mukk ñuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw
ñi nga xam ne ay këriñ leen nag ñoo fiy nekk di ko wax lu ñaaw bu dee saagakat yi gis nga leen rocce ko nañ ba jeex tàkk daanaka bu dee tamit sëriñ si nga xam ne ay këriñ lañ gis nga leen ñoom itam daanaka rocce ko nañ ci mbiru Ousmane Sonko bu dee politiciens yi nga xam ne ay warkat lañ ñoom itam gis nga leen daanaka rocce ko nañ bàyyi Ousmane Sonko mun a cundum léegi nag Ousmane li ko yàlla bëgg a dimbalee mooy bu yoroon réew mi kenn du ko santaas xam nga ko fi falu rek am kilifa bu génn daan na maa ko fal Ousmane bu falu woon tey amul benn sëriñ bu sañ a taxaw ne maa ko fal parce que dañu xam ne yàllaa ko fal ak askanu Sénégal parce que yow bi mbir mi amee da ngaa toog jàpp sa mor sa njàmb bi ñuy teg Ousmane Sonko fitna ak injustice da nga ne woon sama yónniku ci ndaxte maam moo tax képp koo xam ne ñi ngi def aw ñaawteef nga naan sama yónniwu ci bis dana ñëw sa yoon ne ci xam nga fan yi da ngay dégg ñu naan ay waaw Khalifa Sall dañ koo lii wala ku mel ne ndaw soosu sant ndaw soosu waaye borom ganaar yi ndaw Anta Babacar Ngom waaw Anta Babacar Ngom ñu naan dañ koo gaase affaire yooyu moo ne bi ñuy gaase Ousmane Sonko ci seen kanam la waaye lu ngeen waxoon sama yónniwu ci musu leen cee wax wala ngeen bind texte danoo sa ko ñaawlu ko da ngeen ne sama yónniwu ci tey ñu ngi lay gaase xanaa kon sa yoon a ngi ci Khalifa Ababacar Sall bi ñuy boole de Ousmane Sonko di ko baare booba def mi ngi fi woon waaye yoon niwu ci woon tey li mu ngi nii ñu ngi koy baare yoon a ngi ci kon Pape Djibril Fall bi ñuy fitnaal Ousmane Sonko dana yoonu niwu ci tey bi mu bëggee parrainage yoon a ma ngi ci Aly Ngouille Ndiaye balaa xam ne yoonam mi ngi ci mbirum Ousmane Sonko mu dem ba déposé parrainage saa yu déposé ñu jàllale daal ne Aly Ngouille Ndiaye jàll na bu boobaa yéen sénégalais xam leen ne complot buñ teg ñoom Macky Sall la mais est-ce que itam Aly Ngouille Ndiaye tamit fa mu nekk foofu am na fa doole itam dëkkam bi mu nekk am na fa doole man na fa am li nga xam ne moom moo di parrainage itam mu am na base politique am nga Sénégal dadul benn dëkk Sénégal dadul benn dëkk maanaam Sénégal am réew la donte nag nekkagul ci ay institutions yu dëgër ba tax ñuy wax naan du ab réew waaye bu ñu réew rek du réew rek loolu lañ ci jublu maanaam tegewu ci ay institutions yu dëgër parce que am réew ay institutions moo koy téye léegi Aly Ngouille Ndiaye su fekkente ne moom bi ñuy defar parrainage ci kanamam la booba mi ngi ci état bi da ko rafetlu woon ànd ak ñoom ci seen caay-caay boogee bañ koy def waaye saa yu jàllee parrainage daal bañ bàyyi ko mu jàll xam leen ne complot la yéen sénégalais yi da ngeen a xam ne complot la maanaam ñoom dañoo bëgg a tas ci seen biir di wane ne jubawuñu waaye réeróowuñu dañu wane ne jubawuñu parce que dañ naan ñoom kat xalaat bi na am mooy danañ baare Ousmane Sonko ñoom xalaat boobu la ñu am su ko defee buñ baaree Ousmane Sonko léegi comme Aly Ngouille Ndiaye mer na te mës a wax Ousmane Sonko lu ñaaw kon léegi na ko patriote yi watee loolu ñu ngi ci jublu waaye ñoom ñëpp mburu foofu ko fëriñ la maanaam kenn réeréwu ci sa morom Macky Sall réeréwu ak Aly Ngouille réeréwu ak Mame Boye Diao réeréwu ak luñ mën a xuloo réeréwu kon problème bu am dañu xam ne ci seen biir la su ko defee daal Aly Ngouille Ndiaye li ma leen di wax ak ñooñu bokkoon ci Macky Sall daal ku ci jàll parrainage ba ci Anta Babacar Ngom moom ku ci jàll parrainage Anta Babacar Ngom nee na am 300 000 moom matal na de islamique moom waaw Anta Babacar moom li ma ko bëgg a xamal bu fekkente ne Macky Sall financé wu ko xaalisu boppam la ciy def sooy ba mu teel a bàyyi parce que Sénégal nag tollaguñ fu ñuy fale am njiitu réew moo xam ne jigéen la du ma ne jigéen baaxul de ah kay jigéen baax na loolu waaye Sénégal maanaam seen idée yi nekk ci ñoom tollaguñ fu ñuy fale jigéen ngir mu jiite Sénégal kon Anta Babacar bu fekkente ne Macky Sall joxu la xaalis financé la su fekkee joxu la ko kon booy ba nga teel a bàyyi xam ne pertement rek ngay def bis boo joxee sa caution dem naan da ngay campagne da ngay perte lu leer laa la wax bu dee financé wuñ la ba nga teel a bañ moom ngay joxe ne jàpp sa jàpp mbor sa jàpp man moom ngay instant bi joxe na lépp léegi xam nga fa laa bëgg ñu jeexalee ko mooy ci Youssou Ndour gisoon nañu ko mu déclaré li nga xam ne nag moom moo di candidature ginnaaw bi mu jógee ci li nga xam ne moom moo di nguuru Sénégal fan yii ñu gis ko mu def benn interview ci TFM daal di wax ne candidature boobu da koy aj nee na élection présidentielle yu 2024 yi du ci bokk naka nga gisee décret bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour def na ko. waaw xam nga Youssou nag li ko daal moo métti. Youssou daa xamul ne mbalax. sa stade di fees. bokkut ak laa ji njiitu réew de. Youssou Ndour na xam ne. bu wootee mbalax caaxaankat yi ñoo fay daje. te itam ña am dignité ñëpp nga ci seen i biir kër toog. léegi nag mbalax ak réew du benn. su fekkente ne daa jàpp ne nag. moom bu ñëwee tey Youssou Ndour daa xamagul mbir mi fan lay féete. waaye bu ko wóoroon ne. Ousmane Sonko day bokk. mu leer ko nañ. su booba Ousmane Sonko lay jàppale parce que Ousmane kii Youssou Ndour. bëgg ta ànd kuy jël defet mais est-ce que itam jàpp nga ne moom bu ñëwoon di ànd ak Ousmane Sonko itam dana ko nangu mu ànd ak moom itam. waaw su nangoo bàyyi lam ne woon. te fekk ci Ousmane Sonko ci lim ne. jërul mu koy dàq na ko recevoir. ci loo xam ne moom ñu ngi koy tudd ne feuille impôt nangam ñu ngi ko ciy tudd ba pare Ousmane Sonko nar a ñëw dugalaat kooku ci biiram est-ce que itam boobaa duñ ne Ousmane Sonko ak politiciens yi payam itam.
waaw xam nga Ousmane. gis nga man nii ngay gis nii may wax ci Ousmane lu baax. da ngaa yaakaar ne Ousmane bu jëloon réew mi di def ni Macky Sall di def wala muy jël ay fokkat. di leen favoriser ci kaw nit ñi da ngaa yaakaar ne day tax ma ànd ak moom du ma ànd ak moom. man dëgg laa àndal. Ousmane moom laa àndal ci leaderu politique yi ndax moom la ma ci projet bi gën a doy. waaye bu ñëwoon def leneen ma taxaw contre ko. kon man dëgg rek laa àndal. gis nga Youssou Ndour. wallaahi. xamagut fan la mbir yi féete moo tax nanguwut a wane ak boppam. waaye bu ko wóoree na Amadou Ba day gañe mu dem na Amadou Ba day jàppale parce que Youssou Ndour daa bëgg a xaar ba dernier moment. ma xool ki nga xam ne moo gën a am popularité. wala boobu ñu dem deuxième tour bu boobaa nag lay doog a wane. mën naa sax daal ne ku indi bulletin wu nangam danaa tëgg soirée boo xam ne mooy doon sa ticket comme ni mu ko defoon sa jamonoy Abdoulaye Wade. waaye Youssou Ndour ci boppam la ne Ousmane nag bu ñëwoon jël réew mi ba pare ñëpp di fay lempo bu boobaa Youssou Ndour dana ci gis boppam. parce que nit ji li ñu xamul mooy. Ousmane jël réew mi kenn ku ne yëg ca boppam. bu dee yow miy jaay. nit ñi danañ am lu ñu mën a jëndee. su boobaa sam jaay day gën a dox di. su fekkente ne Youssou Ndour dafa ñëw Ousmane na ko deel fay lempo. mooy fay lempo naaru libanais yi nekk ci biir réew mi di fay lempo tubaab yi di fay lempo ñun Sénégal yëpp ñuy fay lempo. su boobaa aide de la presse bi ñu indi di leen ko dimbalee ñoom. su boobaa day gën a yokk bu ñu leen daa jox 50 millions mën nañ leen a jox 100 millions. parce que bu boobaa mbir mi ñu koy jox moom da caa participer. ànd ak naaru libanais yi nga xam ne duñ fay lempo ak tubaab yi duñ fay lempo joojee ñuy fay dana tax ndimbal ñu daan dimbalee day gën a dóor kon kay Youssou bu amee xel daa war a jàppale Ousmane bu dee ko am xel la waaye nag foo fekk nit ku soxor day bëgg a am menn moom rek waaye bu keneen am xam nga wolof day wax ne soo ma dee may jën bis bu set wan ma ni ñuy nappee jën ma di ko wutali sama bopp moo ma gënal waaye xam ne nit ki nga jox ndimbal foo toll kay wan ko ni ñuy liggéey wala nga financé ko mu am départ bu mu mën a liggéey noppal la ci ay financement loolu moo gën waaye Youssou daal ginnaaw xamagut bul bi fan la féete du mën a wax boppam li mu mën a wax daal mooy dindi naa sama candidature parce que xam na ne amul popularité te xam na ne Sénégalais yi mere nañ ko ñaawtee fii fi am Macky Sall di ko def fu Youssou nekkoon lan moo teewoon mu ne Macky Sall kat wat li ngay def dafa ëpp lu teewoon mu dénoncé ko waaye dénoncé ko dana woon kenn ànd nguur gi ci ñaawtee fi yooyu kon su demee ba xam ne nguur gaa ngi waaj a daal mu xam ne fi mu ne perte na nguur gi léegi nag li mën a wax candidat lay doon dana woon fekkee ma ci boole wax na dëgg fekke moo ko ci boole mooy intérêt lay sàmm sama intérêt ji kat da ginnaaw fekkee naa ko moo may boole ci mbir mi ku bëgg ma jàppale la da nga may nangoo jàppale waaye ñu ci bari du ñuy candidat fi mu ne nag bu ñu demoon ba na tey Bassirou Diomaye Faye mooy génn léegi tey nga gis négociation yi tàmbali kenn ku ne dem naa da koy seeti ci sa kaso ba di jéem a négocier ak moom waaye gis nga Pastef moom daa nekkul parti boo xam ne dañuy ñëw def ko ab saarum gato di ko séddoo déedéet bu doon looloo koy ñun ñu toog ci suñu daara parce que séntuwuñ ci dara lañ ci séntu dañoo bëgg Ousmane bu yoree réew mi na teg réew mi ci dëgg ñun loolu lañ bëgg fexe ba justice bi moom seen bopp fexe ba tamit bala ñoo jàppati kenn ñu am ay profil leer nañ doog laa jàpp te bala ñu laa tëj ñu tëj la tëj bu jaadu te bala ñu laa tëj itam nañ xam ne lii ñu lay toppee yaa ko def te juge bi koy àtte itam ne ko wóor na lii kat bu ñu ko toppee ba ci cappaandaw te nit ki defu ko juge boobee na ay daan yu tegu ci kawam donte dañ koy tëj ñaari weeri kaso wala ñu di ko tëj atum lëm kii garaawaali gi mu def nañ ko tëj lu dëppoo penam mu tëdd bu génnee ci kaso bi continué waatum liggéeyam loolu rek mooy tax justice bi mën a jaar yoon kon daal li xew ba xew daal mooy Youssou Ndour ak ay Anta Babacar Ngom ak Mamoud Ibra Kane xam nga nee nañ hôtel bi Amadou Ba daloon ca la dal même hôtel ñoo ko bokk est-ce que nekkuñ di négocier ci suuf gis nga ñooñu daal li ma la bëgg a wax mooy tekkiwuñu dara parce que bi ñuy fitnaal waa réew mi dañoo toogoon na cel ne seen yoon nekku ci kon nag bu ñu ñëwee yéen Sénégalais yéen laay waxal muy Youssou Ndour ak muy Anta Babacar Ngom ak muy Aly Ngouille Ndiaye ñoom ak Mame Boye Diao ak ba ci génération boobu yëpp daal ba ci Pape Djibril Fall comme ci man di doon bi ñuy teg Sénégalais yi di rey ay nit jox leen ay fetal ñuy rey ay nit booba ñoom ñi ngi fi dañ ne cell waxuñu ci kon daal na ngeen fexe ba daal seeni carte d'identité téye ko te yéen ñi jëreegul seen carte d'identité ngeen dem jëli ji ko te xam ne 2024 bu soobee yàlla élection day am te changement day am bu soobee yàlla kon nag jëlee leen seen carte d'identité fi mu ne nekk ci mbedd mi di xeex Macky Sall daal ngànnaay yi mu jëndoon bëgg na kum ko dóor Sénégalais ne ko xeexuñu loolu bokk na ci lu ko naqari buy wax di jàpp toog di jéem a menacer waa parti mag di menacer Sénégalais yi loolu bu ci seen yoon nekk jëlee leen seen carte ngeen téye ko ay dama lay jox financement dama lay def lii bu leen ko diglu sax téye leen seen carte d'identité yi ba 2024 25 février ngeen dem wote ji ndànk changer réew mi totalement loolu rek laa am lu ma leen dégg. jërëjëf oustaz kontaan nañu lool di la wax
nga daal di tàggatoo bu fekkee am na lépp loo xam ne rek bëggoon nga ko wax te jotuñu la ko laaj itam nga daal kii incha allah. waaw li may tàggatoo daal mooy di ñaanal président Ousmane Sonko yàlla jàmmal te xam ne kat natub jullit day yokkee maqaama mbaa muy sippi ñaawtee bisub xiyaama te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy kumi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbër ya kon na xam ne foofu mu nekk nattu yàlla la na ko muñ noo yàlla te yàlla li mu ko bëgg a dimbale mooy balaa tëj kenn dana xam ne kat mosoon na kaso te xam ne lii lu metti la bala koo teg ci doomi jàmbur bu boobaa dana ko vérifier bu baax Macky Sall nag boo gisee doole ji muy jaay nit ñi mooy daa tëddul kaso ku tëddul kaso xamul kaso moo tax fi mu ne ku sëqat kaso la lay bugale waaye nag maa ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci xar-xar yooyu ak jàmm ak salaam te 2024 suñu borom teg ko ci bopp réew mi te bu ko ci tegee itam bu defee passation de service ba pare su pare nana takk deere nañ jàpp Macky Sall jubalee moom rëbës tëj ko fa ndax loolu rek la yaayoo kon ñi ngi jaajëfal Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi doon siifur di leen soññi képp koo xam ne yaa ngi ñuy safoo nga abonné ci seen bi di Buzz 221 di jaajëfal mbokk yëpp lu ci jub yàlla la lu ci dëng nun la in uridi ilal islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Oustaz bir nañ ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo